10 ans ñu fal ma manam yalla mo tek loxom ci suma kaw loolu lañu gëm manam lima doon yalla momako tek loolu moy vocation moy appel oté yalla té lo moy suma ngëm ngëm momay may ko doolé momay taxama jëm kanam ci suma responsabilité responsabilité bi nak li gëna fess moy jité mbotay jangu bi nek ties ci yoonu selay yoonu jup yoon bi neex yalla bokk na ci dok ma xamal ma jangal nit ñi teriyu selay diko firi ak liñu wara gëm liñu wara gëm bokk na ci ma selal len ak pexey yu selay moy sacrament yi bokk na len mo joxoñ len yoon fiñu wara aw ndax ñu baña ñu baña rer voilà donc c'est le l'enseignement la sanctification et le gouvernement alors pour lolu amna itam donc l'église à Thiès amna ay secteur yimu gëna fessel moy affaire wergum yaram affaire éducation l'école yi ak affaire jappalé doomi adama oyofal ko choono yi lolu bokk na ci li jangu bi Thiès di fess man nak biñu falé bétay jeune yi nekkon nañu bokk nañ ci suma soxla yi motax lepp li len meuna tax ñu jëm kanam mang ci ak ñom ndek ñu wara jitu voilà mang leen di ñaax jeune yi surtout ñu jël sen place ci société bi mais avec responsabilité way ñu deggal njit yi njitu kelifi diine yi ñu jëk deggal sen wajur yi ñu delu ci mbax ci valeur ci jiko yi tax besnu société nek en tout cas mel ni mu mel jiko yi rafet yi lolo jiko yoy nak ñu ngi téréssel yi waye ñu ngi ci njobot yi ñu ngi ci aada yi et jeune yi war ngeen len gannaayo ngeen bañu reer surtout nak saxal jamm ndege jamm bu amul dara do am sen avenir sax dina du neex wala dina voilà dina am galankor jamm kon ku bëgg jamm andalen ak mom ngeen and tabax suñu rew.